أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu fas yéene leen a indil lenn ci njëriñi yawma Ashura jële ko ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke Xaadimu Rasuul bi mu tudde Xurratul Ayni fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn wala sax mu tudd kitaabu tashiilil manaafi' fi tawdii'i ba'di sunanin nabiyyi shaafi' bismillah. guddi gi nga xam ne mooy guddik fukkeelu Tamxarit te mooy guddi gi nga xam ne ci la Sénégalais yi di lekk cere yi ñu koy wax guddik Tamxarit. sëriñ bi nee na ku ci jàpp ba set julli ñaari rakka jublu xibla sukk ci sa ñaari bëti woom jàng aayatul kursi ji 300 yoon ak juróom-benn fukk te yoon wu ne ànd ak bismillahi irrahmani irrahim. bu noppee wax lii qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrum mimma yajmauna 40 yoon ak juróom-ñett. bu noppee wax lii allahumma inna hadihi laylatun jadidatun wa shahrun jadidun wa sanatun jadidatun fa a'tini allahumma xayraha wa xayra ma fiha wasrif anni sharraha wa sharra ma fiha wa sharra fitnatiha wa muhdathatiha wa sharra nafsi wal hawa wa shaytaani rajim. ñaan googu fukki yoon ak ñaar la koy wax. bu noppee mu teg ci lii subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. lu mu man bu noppee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey lu mu man maanaam subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. amul ab lu mu ci mën a def rek. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it amul ab ba tey lu mu man rek daal di ñaanal boppam ak julli yëpp kon des na ko fegal musibay at mépp. ba tey ku ci bind lii saafara raxase ko ndoxum taw wala ndoxum teen ku ci naan yàlla dana ko musal ci mboolem lu ñuy ragal ci xeeti musibay àdduna yépp. mi ngi nii day bind fatiha ak ayatul kursi yi ak suratul ixlaas ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon teg ca a'uudu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaqa wa a'uudu bi wajhillahi alkarimi wa bi kalimatillahi taammaati allati la yujaawisuhunna barrun wala fajirun wa bi asmaillahi alhusna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam min charri ma xalaqa wa daraa wa baraa wa min charri ma yanzilu min alsamai wa min charri ma yacruju fiha wa min charri ma daraa fi l ard wa min charri ma yaxruju minha wa min fitani llayli wannahaari wa min tawaariqi llayli wannahaar illa taariqan yatruqu bi xayrin ya raxmaanu wa min charri kulli daabbatin anta aaqidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siraatin mustaqim. salaamun qawlan min rabbin raxiim salaamun ala nuuhin fi lcaalamin inna kadalika najzi almuxsinin salaamun ala ibrahim kadalika najzi almuxsinin salaamun ala muusa wa haarun inna kadalika najzi almuxsinin salaamun ala ali yasin inna kadalika najzi almuxsinin salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin
salaamun hiya hatta matla'il fajr wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. qul lan yusibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun wa in yamsaska allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bikhayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim. ma yaftahi allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-'azizul hakim. wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna allahu qul afara'aytum ma tad'una min duni allahi in aradani allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya allahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. ya dayhuru ya kanu ya kaynanu ya man la ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. juróom-ñaari laay yu mujj yi nag bala mu cee bind benn na jiital bismillahi rahmaani rahim. juróom-ñaari laay yi nga xam ne moom laa mujj wax yaakaar naa mooy tàmbalee qul lan yusibana bu ci ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim waaye du ko baamu te bu jeexee it mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a bind jëcca sas maanaam laay jum bind day ubbee bismillahi rahmaani rahim tëje ko salaatu ala nabi teg ca laay ji ci des ba juróom-ñaari laay yu mujj yi jeex. waaw kay loolu mooy doon saafara si nga xam ne wax naa ko sànq ku ci naan sunu borom dana la musal ci musibay at mépp wala musibay jamono yëpp. bisu fukkeel bi itam sopp nañu ku ko or ak ku ca jokk ak bokk ak ku ca seeti ko wopp ak ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ca faatiya benn yoon ak qul huwallahu ahad ba mu jeex fukk ak juróom ak ku ca saraxe ak ku ca sangu ni ñuy sangoo farata rek ak ku ca lewiku ak ku ca raay bopp jirim bu di ab jullit nag ak ku ca tusngalu ak ku ca siyaare borom xam-xam ak ku ca yaatal sa njaboot ci lekk ak naan ak ku ca jàng qul huwallahu ahad ba mu jeex junni yoon ak ku ca jàng lii ba tey xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir juróom-ñaar fukki yoon teg ci ñaan gi juróom-ñaari yoon subhanallahi mil al mizani wa muntaha al ilmi wa mablagha ar-rida wa adada an-ni'ami wa zinata al-arshi la malja'a wa la manja'a min allahi illa ilayhi subhanallahi adada as-saf'i wal watr wa adada kalimati llahi at-tammati kulliha as'aluka as-salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim wa huwa hasbi wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci waaw kay ñaan gi juróom-ñaari yoon lay doon waxoon naa ko waaw juróom-ñaari yoon lañ koy jàng kon loolu mooy li ñu leen indiloon ci njëriñi yawma ashura yàlla nañu sunu borom nangul jëf yi yépp te fulal nu ko te dencal ñu ko fu yàqatul àgg yàlla nañu yàlla mayit dund gu yàgg ci lislaam dund gu barkeel gu ñu nangu te sunu dara bañ a génn Sëñ Tuubaa ci dara ba faw. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.